en tout cas daal bété carte yi ñu ngi commencé jaxasoo de xaw ma ndax seetlu ngeen loolu nag ki nga xamante ne moo di maam bu jigéen mu ngi laaj ki nga xamante ne moo di Daba Thiam naan ko yow moom temps yi ma xuja taal bëri na fi tànk seen diggante yéen ñaar lan moo ci xew mais est-ce que Daba Thiam dina ko nangu expliquer ni alkaali dafa bëgg ñëwaat mais le problème en est que tamit mooy loolu Père Ndiaga Thiam àndul ak li nga xamante ne mooy sëy boobu kon sëy boobu kan moo koy takk tamit bàyyi Daba Thiam bu ñu yeb demal wëri keneen sa ponkal boobu demal nga jëli ko ma ne ko ci wóop pop mais sama gars yi kaa am na mais Père Ndiaga Thiam kan la war a may rek ki nga xamante ne moo di Juma Thiam nee na da koy maye loolu la wax maam bu jigéen mais man li ma jaaxal mooy kan la ko war a may mën na am tamit mu changé avis may ko booy bi si télé bi maanaam xëcha man ragal naa loolu de ndax temps yi Juma Thiam dafa mel ni ku koy bëgg a jommal Juma Thiam nag ñëwaat na mariage maanaam dafa demoon ci mariage bi mais ñëwaat na li ma jaaxal nag nee na dañoo am gàcce tey dañoo am déception mais déception bi lan la war a doon loolu ma jaaxal nag te loolu cas bu ñu war a traité la te suba incha allah day leer ki nga xamante ne moo di ma xuja taal nag dem na ci oustaz Modou Fall di wax ak moom naan ko dama bëggoon ñu takk maye leen alkaali nga maye alkaali ak ki nga xamante ne moo di Daba Thiam mais ñu def ko li nga xamante ne moo di takk suuf mais oustaz nee na ko takk suuf dafa xaram bu mu ñëwaatee nag di ko expliquer ki nga xamante ne moo di alkaali dafa siisu loolu ba ne ki nga xamante ni moo di Oustaz Modou Fall amul xam-xam mais est-ce que war na waxee noonu mais man damaa gis ni mbëggeel lekk moo war a demee noonu mbëggeel lekk moo tax muy wax loolu moo tax muy forcer te kooku noonu xam nga ni moom dafa am xam-xam waa gars yi man laaj leen Oumy Mbaye xanaa du moom moo fi waxoon Paco la bëgg tey ñu ñëw di ko proposer mariage am moom ak Paco mu naan bëggul ay mariage arrangé ak affaire yooyu noonu tamit mais Oumy Mbaye lan la bëgg à la fin dafa bëgg fenloo yaayu Paco dafa bëgg fenloo ki nga xamante ne moo di Basine wala daf ñoo bëgg fenloo ñin ñi nga xamante ne ñooy seetaan série bi tamit nañu wax dëgg ki nga xamante ne moo di Chacha nag Chacha tey la jour mariage am mais kontaanu si dara mu ngi wax ak papam naan ko papa yow rek yaa mën a wax ak sama yaay pour mu bàyyi lii nii sedd ça veut dire que kon ba léegi Chacha fu mu taxawoon rek la taxaw bëggul ki nga xamante ne moo di Ali Mamadou mais papa ji mënu see wax dara ndax papa ji moom bëgg na ko am na ci moom faiblesse sax mais mooy loolu mais buñ demee ba ci kanam après ki nga xamante ne moo di Paco tamit mu ngi ci àll bi mel ni ki nga xamante ne dafa découragé mu tëdd foofu noonu perte na ki nga xamante ne moo di Oumy Mbaye deuxièmement mu perte ki nga xamante ne moo di Chacha kon Paco perd sur toute la ligne bu leen fàtte abonné like partager beng keng reng